damay sangu solu xeeñ lu neex waaye séeri bala ngaa ñëw may nelaw ci nu yi ngay may ma di ko dégg ma yow ma si yow séeri bala ngaa ñëw may nelaw man firuma man yow la bëgg yow la miin firuma wow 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 lu tax nga la batt ma yow lu tax ma la batt la ñaani la say waajur ñu may ma la yow damay sangu solu xeeñ lu neex waaye man de bala ma ñëw ngay nelaw junni yi may nga di ko dégg ma yow ma la yow séeri bala ma ñëw ngay nelaw yow fiirloo yow mën nga bëgg mën nga miin fiirloo wow lu tax ma la batt la man wow lu tax nga la batt ma ñaan ma sumuy wa na ngeen def dikkati naa ku bugg a jënd këpp yaa ngi jaay may def ci vidéo ci suma YouTube channel bi di so may ñëw makeup bam jàkk ak ñi waxtaanaale ci sama waxtaan yi def jeex yi rek so tey nag maa dëkk ci njekk ak teraanga ok di jéema yaru falleer boo pëti de dos sum palanteer bi tey may jéema yaru ok te tey maa ñëw itam ñi wax another very honest topic ok so danaa try ma wax yu bon you know or anything ok damay wax 2020 bi ñëw nii hopefully suñu fi fekkee man nu ma bëgg a commencé di gën a wecci suma àdduna ok ak nu ma foog ne ñun ñu si bëri almost ñun ñëpp noonu lañ war a weccee suñu àdduna si at buy ñëw nii 2020 bi néew ma si caaxaan de fa ruslu nag pour nga toog jàkkaarloo àdduna si leen wax lii waaye dalee ko si man maa war a wecci suma àdduna lu bari saka suma àdduna ci Facebook bi right now wecceeku naa lu bari over the years musuma bon ba regret ba hëpp de to be honest jokes aside but def naa wax naa la ma warta wax def naa la ma warta def ñun ñëpp nit rek la te danaa continuer di def lu ma warta wax di wax lu ma waruta wax waaye nag maa bugg xat buy ñëw nii lu ko dalee si xat buy ñëw nii incha allah bu ma nekk di waxati yeneen yi ma waruta wax yi saka si Facebook bi loolu moom laa ñëw tey pour ñu waxtaanee ko xam naa ne ñun nag suñ communauté bi dafa naqadi sooy def Facebook live pour nga wax lu nga waruta wax pour nga wax nga moytu yi nga waruta wax yi parce que ñun ñu si bëri ñoo lay pousse pour nga wax la warta wax waaw soo waxee lu nga war a wax xem si duñ la seetaan duñ la faale ñun ñu si bëri soo waxee lu bon wala nga xaste wala nga yuuxu di wax ak xol nanga ma ki nanga ngee ñu séddoo ok so fa ñuy forcé ñuy wax ak doole di ñu forcé ñuy ŋaññante di ñu forcé ñuy yuuxante ka xasante because nit ñuy ñàkk a faale suñ waxee ak waxi nit ak waxi dal dalee ko si imaam yi nag bu ñëwee taxaw di wax waxi nit ak waxi dal kenn du leen faale ku xool kii kam da imaam acca suñ gisee kuy xuloo kuy saaga ku mel ni Ami Jóob say ñu ñëw jël seddoo this is the reality léegi nag because gannaaw nit ñi noonu la ñuy def moo tax yow booy ñëw fu mu jaar rek nga xam dis caractère soo oytuwul fu mu jaar rek nga xam ko pour nit ñi mën laa déglu ndax ngay fa ne boo ko deful nit ñi diñ la déglu lii yëpp li waral suñ rek jeeg suñ niñ nexee ci Facebook bi lii yëpp li ko waral la nañ waxante dëgg rek fi mu ne nag maa ñëw ak num rus lu yëpp wax leen ne dalee ko si man de barki salaati faatiya ñaanal leen ma de man de barki yàlla fi mu ne xat mi ñëw nii bu gàttumaa ñëw ci Facebook bi di yuuxu ak a xastee ka yuuxoo ka jombri xam naa ne nag fu mu jaar danaa tra di wax suñ culture bi lim ñu def ndax suñ culture bi lim ñu def fa métti te man jaar naa si ñun ñu bëri jaar nañ si suñ culture bi lim ñu def métti lim ñu def moo tax ñun ñëpp ñu naqari deret tey bañantee ka ngañi ñun ñu ci bëri waaye du ne nit ñu bon lañ de ñun niti Afrique yi saka ñun Gambia Sénégal nit ñu baax leen that's just the reality si suñ deret ji la ne mënuñ koo dindi fañ baax te buggante te mën a xeexante mën a xeexalante niñ mën a xuloo mën a xasante ni lañ mën a dimbalee xante
kenn ku la si xastee ëllëg bu la dara jotee mooy njëkk a jóg takk ndigg defante ba tëdd ci suuf ngir yow. das jo tërale du man rek dalee ko si man da ngeen may gis fi de men yéen yi mun naa def vidéo sax diw lu tax nga def nangam ëllëg si biir kooku nit ñi tooñ ko ma ñoo defal ko vidéo xeexal ko te fekk xawma ko sax mosuma wax ak moom. noonu la ñu bëri mel ku la ci wax lu mu la war ta wax sax mbala mu jóol wax la lu bon sax wala nangam ëllëg bu la gisoon ngay sonn mooy njëkk a jóg dimbali la si suñ deret ji la ne fañ mën a joxe te baax te rafet te buggante te bugg doomu aadama njaay loolu niti Gambia Sénégal fañ ko xamee rek jóg sa sayt ñun ñëpp a ko xamee nag. waaye suñ culture bi nim ñuy def métit yim ñuy def ak métit yi ñuy góor turu moo dee tax ba kenn duy mën a gis loo si ñun moo dee tax ñuy nekk di yuuxu di ŋaññante di waaye fekk deep down fii ñun ñëpp xol yu baax lañ xamee. that's just the reality. doomu aadama njaay yu bëri si àdduna si dañ dee xamee xol yu baax xamee jikko yu baax waaye si nit ñi duñ ko gis parce que naqat bu ñu xamee ak àdduna lu mu leen def ba tax ñuy yuuxu nit ñeeka wala ñuy yéen ñenn ñi fa ñuy dem sax ba rey nit wala ñuy def lu ñu war ta def nga fa ne ku bon la fekk deep down ku baax la. waxoon naa ko sama beneen vidéo waaye foog naa si àngale laa ko waxoon ne doomu aadama njaay dafa am ñaari façon ngi naafeq bi nga xam ne fay wax pour nit ñi bugg lu muy wax rek waaye fekk si biir ku bon la. ak naafeq bu nga xam ne fay génn di wax dara lu ko naqadi wala wax ak nit ku mu jotee wala wax dara pour nit ñi foog ne dafa bon wala something they don't even care waaye fekk inside nit ku baax lañ si biir nit ku baax lañ. naqatu àdduna rek moo tax ñun ñu si bëri ñoo dee wax ak nit wala jotee ak nit wax ko luñ ko war ta wala def ko luñ ko war ta def tëdd guddi rëccu mer ne su ma yëgoon du ma def lii hey man du tax ma def lii wala du tax ma wax lii fekk nekkuñ ni ko soxot àdduna rek moo dee tax ba ñuy def mais ni ko soxot. so man de li ma bëgg mooy wax naa leen ko waaye léegoo bii du first time de ne leen suma culture bi dama ko mere si lu ma def dalee ko si child marriage man wax naa leen ko de xaw ma time lu may fenal nit ku bugg seetaan ko bugg baax waaye at least xam naa suma biir xol bi ne wax naa leen dëgg na si man su ma tëddee nelaw. wax naa leen ne soo gisee ma dee yuuxu suma culture bi lu ma def moo tax dalee ko si mayee nit bu mu doyee gune ak sëya góor bu bon you know and stuff like this moo tax ma dee yuuxu suñ culture bi ak ay yuuxu góor yee ka def yëpp wax naa leen suma bos deman so moo tax nag ma boole ko yeneen yëpp nag yu ma naqadi suñ culture bi yëpp rek ma naan di fire rek di yuuxu every time di def vidéo about suñ culture bi wax naa leen ko de lii nag moo tax ñu koy wax yëpp tam di ko wax kenn ku fi génn toog di wax suñ culture bi di yuuxu i da ngay xaste wala nga koy waxee si njëkk a teraanga yëpp xamal ne culture bi fa la def la naqadi moo tax ok waaye ñun ñu si bëri soo gisee ñu di ko wax ak xol lay kay seet ñun ñu si bëri ñuy seetaan ñooy def loo xam ne ku waxut ak xol doo ko faale moo tax ba tubaab yi foog ne africain yi de naqadi nañ deret te ñàng te raglu parce que ñun ku ñëw rek yaa ngi naan nangam ak nangam de waaye jox na nangam ak nangam waaye nangam nga parce que sooy wax si njëkk a teraanga kenn du la faale ña xuti keneen ku yuuxu so loolu nag fay gën a tax nit ñi ne di yuuxoo ko rek ka def yëf ok this is the reality waaye man de maa bëgg suma yàlla dimbalee incha allah suma deewul xat mi ñëw nii maa bëgg commencé xat bu xees bii ma ko bëgg a commencé ak su may wax ak suñ culture bi sax du ma nekkati di yuuxu suñ culture bi or not suma doom yi si seen bopp sax suñ ma merlootee sax yuuxu gi si boppam laa bëgg a ba yuuxu gi si boppam moo nekk loo xam ne fay rayee ka joxe xaat ataaga ka jos rayee allo suma doom yi nag mais mënumaa gis comment yi because iPad bi dafa am lu ma ko téyee lu ma ko teg fii mu téyee ko te loolu su ma ko dindee iPad bi daanu moo tax maa ngi tërëri yi wax rek nekkuma di ngeen li ngeen di wax suma doom yi over the years suñ ma merloo dama dee yuuxu dama dee try lu si bëri ignore leen you know waaye si bëri dama dee yuuxu comme like every other African mother ñun ñu si bëri jigéeni Afrique yi sax sakantumaa ñun peñ miin si yuuxu suñ doom yi ndax noonu la ñuy yaree man suma yaay temps mi gune soo raxasut bool fa lay xee guddi ngay nelaw mu takk sa loxo yi sa tànk yi di la dóor ngi raxasam bool rek ku yaru si loolu nag yuuxu doom xanaa yuuxu ga rek bu ko gune ga amee ne sant yàlla so ñun nit ñu yaree fa sant njaay ñun ñu si bëri this is the reality suñuy wax ne nit ñu yaree fa sant njaay du ne dañ yab suñ waajur yi wala bugguñ leen wala nangam fañ leen def xaj moo tax déedéet nit ki bugg ko terewul nga wax dëgg gi nga wax loo xam ne par exemple jaar nga seeg moom waaye baaxul si yow nga wax dëgg gi ne lii de nañ leen ko defee nii loolu jotewut ak ñàkk a bugg nit ki dara déedéet man su ma yaay saa wu ngeen déggee ma ne bu ma doon sëy bu dañ ma mayee ma nekkee xale wala bi ma doon nekkee xale dañ ma dóor bu raxas bool nanga pour wan leen ne dóori ñàkk fayda yi baaxut ak pour wan leen ne mayee xale bu mu nekkee xale baaxut looloo tax waaye su ma yaay jotewu ma woon dara gënu leen maa respect seen yaay dara
su ma neexoon sax ma call ko tey WhatsApp interview ko yëfi child marriage bi mu wax ko ngeen dégg respect ko sax ak rus ko ak ragal ko koo laaj moo tax sax ba tey maa ngi waaj pour laaj ko loolu parce que yéen ñu bëri ngeen defoon ne sax man dama def early marriage may fende man sëy moon ma du xee gone de man amanti time wax ne loolu laa sëy sax du dëgg de ma koy wax ngir hut publicity xaw ma naka pour hut fame kan mooy hut fame di wax naan lu rus lu lool nga xam ne ngeen koy use di ko xas nga fa ne man xaw ma ñu Gambia Sénégal niñ mel si xas nit léegi man su fekkoon ne maa ñëw pour hut fame rek lu tax ma di leen wax loolu ngeen di ko use di ma ko xasee ndax ngeen fa ne du may rus ndig suma comédie caractère yi ma dee putoon saaw ma neexee ma def suma comédie jikko yi moo tax ngeen fa ne du may rus maa leen gën a rus man la de neex nag nga nit ki sooy def performance sooy aat sooy def any acting ngay génnee rus bi tegee ko fële rek di pretend like rusoo fekk yaa ngi rusoo bëgg a dee nit rek laa di soo li ngeen ma dee xasee yëpp dama ko dee dégg man la ne ma dee ignore rek di dem rek but dama ko dee dégg te really it's not easy it's really painful to be honest waaye lu tax ma baleen just because yéen a may xas rek ma bàyyi di def Wolof vidéo for exemple wala ma bàyyi di def soose vidéo commencé English vidéo rek su ko defee ma xam Nigerian yéeg yeneen xeet yëpp di ma seetaan instead déedéet du ma ko def si yéen laa jógee at least su ngeen ma xasee it ma xam ne lii la ma yàlla jox façon ngi askan wii la ma yàlla jox ma jàpp si waaye man nag maa bëgg xat muy ñëw nii dalee ko si man ak ñun ñëpp ñu wax ak suñ bopp rek ngir yàlla yonent ba like I said for ruslu pour ma wax lii de waaye xat muy ñëw nii maa bëgg kenn ku ciy defati vidéo nañ leen wax si njëkk ak teraanga te ba yuuxu yee xaste yi dalee ko si man saa wu ngeen ma gisatee may yuuxu di xasti sax fàttali leen parce que man mën naa ko fàtte de ma leen di wax dëgg rek ma koo miin xat yi yëpp su may def vidéo di yuuxu acca yéen nii may say yéen nii waaye saa wu ngeen ma gisatee ma di ko def fàttali leen ma ne ma Ami Jobe li nga waxoon nag joke aside honestly I'm talking from my heart saa wu ngeen ma gisatee may wax si vidéo yi di yuuxu fàttali leen ma ko parce que vidéo yi ñuy def di xaste di yuuxu nii dëgg fay tax tubaab yi ragal ñu ragal suñ doom yi tubaab yi buñ la seetaanee sax fañ la fekkee ñoo ngi wane ci liggéeykaay bi di liggéey ñu gis la soo demee liggéey di kaf di ree suba nga ñëw Facebook di nga ñi yuuxu fa ñu wax ne moyen kii de kii reykati nit laa musiba duñ la wóolooti ba pare fa ñu wax ne tubaab yi yëpp xamee nañ nit ku ñuul ñi naqadi deret ak jombri léegi ñun suñu ñëw Facebook di ko def suma maas gi xanaa xamoo dalee ko si man suma maas gi ni ñu bëree ma ragal ngir suma vidéo yi te fekk wóor na yàlla ne am harmless kuy easy going maay sa maam waaye bi ko suma ñëwee Facebook rek put up this caractère di jombri fi mu ne nañ leen waxante dëgg rek nañ leen wàññi xat muy ñëw nii nañ leen ñaan yàlla mu wecci ñu koo xam ne nga si def Facebook live di ngëñ ñi nit ñi àdduna lu la dara naqadi ngëñ ñi du ko faje waaye lay kay seet ñun ñiy seetaan ñoo ko war a ba nit ñuy def xam na nit ñoo xam ne duñ def Facebook live waaye ñoo raw nit ñuy def Facebook live wax naa lii ba sonn xam nga nu ñuy def fañ toog buñ la gisee nga def Facebook live bu bon di ngëñ ñi nit ñi yuuxu ñu séddoo ko buñ gisee nga def Facebook live bu baax di waxee nit ñu sànni ko lu muy wax nii non pour keneen koo xam ne mu nga def Facebook live bu bon di ngëñ ñi nit ñi ñu séddoo ko te fekk buñ ko séddoohee yow la ñuy sikk ñoom duñ leen sikk nañ waxante dëgg nit ki benn doomu aadama njaay matut xat dina def ñuy def loolu ne man nu ma bëgg a wax nii ne moom laa bëgg a def xat bi ñëw nii from now on incha allah commencé di ñàkk a yuuxu si vidéo yi for exemple seytaane mën na maa man ba ma yuuxu xaat si vidéo benn bés waxal ma war a tax parce que nit rek la waaye ba tey su la seytaane di manit nga xam ne at least nekk nga truth yourself wax nga sa bopp sa dëgg wax nga nit ñi ne seytaan sa dëgg nga try nga dellu xaat su yàggee da nga ko miin nga nekk different person gis nga wecci bu ne dafa ruslu ñun nag soo gisee du ñuy wecceeku sa ko ñu nit ku ñu ruslu gi la ñuy bañ wax naa ko sama vidéo ba sonn wecceeku dafa ruslu ndax nit ñi jikko biñ la xamee su fekkee ne nga xam ay jabar wala ay doom for exemple wala stuff like this nga miinal leen di leen yuuxu di leen xas di ngëñ ñi léegi soo buggee wecceeku nekk nit ku neex deret ku kaam ku dal dafay nekk very strange te yow sax ngay rus yenn yi di wax ne ñoom duñ ma respecté wala ñoom fa ñuy foog ne man ma leen a ragal su dee góor la sax moo dee gën a wax loolu ngay foog ne ndax sa jabar fay foog ne nga koo ragal soo weccee ko fekk du loolu jabar ku koy ragal wel dégg naa xam ne góor yu ragal seen jabar bopp man de du ma bugg a xam góor boo xam ne fa ma ragal jóg sa side parce que góor su ma ragalee naka laa koy respecté naka laay fiilee like xam naa góor si néeg bi mais ni góor gi sa doom la but hey yeneen jigéen ñi dañ weird they want something different but anyway wecceeku lay kay seet lu baax la si doomu Adama Njaay waaye dafa ruslu
parce que doomu aadama njaay soo juddoo xees bay mag sa jikko yi ngay xamee sooy demee bay mag jikko yi dañ dee wécceeku dafa des si lu nga dund si àdduna lay koy seet su fekkee yaa ngi dund lu métti te nga miin ñu yar la ngay noppi rek di muñ ngay jékki-jékki benn bi rek say rek xataraayu rek wuti bëri comme sama maas yi nii yee moo tax ñun ñu si bëri nga gis ñu naan man sax suma ñenn vidéo yi ñi ma xam bu ma du yeggu ne fañ ma ko dee wax na génn góor wax ne saa yu ne daf ma bëgg a takk mu ne saa yu ne ma ne ko wutil bëri xam ma koy takk mu ne ma yow amee tamit fàttaliku naa bi nga du yeggu ne yow aka yaa noppi te di ruus nit ñi di noppi di daw di nëbbu yow léegi ami su ma la gisee sa vidéo yi nga ràkkatiku mel ni di yow ma ne ko xëy jéggal ma so àdduna daf ñu dee tax a ràkkatiku ok this is just the reality like I said dafa ruslu barki salaatu faatee dafa ruslu waaye fu mu jaar rek ñu wax dëgg àdduna life is all about being honest don't worry about nit ñi soo nekkee honest nu ñu lay xoolee fekk yaa ngi xool nit ñi doo mus a nekk ku dëggu nag bañ suul la wax naa la ko tey koo manti doo di ma seetaan maa ngi lay wax lii fekk yaa ngi rus nit ñi wala di bañ nit ñi xoolee la nangama ki nangam doo mus a wax dëgg fu mu jaar nga ignore nit ñi mel ni yow kenn wax ak sa bopp mel ni yow kenn seetaan sa bopp wala su fekkee ay nit nga dajale di wax dëgg melal ni yow kenn yaa ne si néeg bi waaye sooy xool nit ñi nuñ lay xoolee ak di xalaat ne nit ñi dinañ wax ne yow ngaa bon wala yow nii wala nii doo mos a wax dëgg at least nit ñi suñ lay xasit danay xam deep down seen xol bi ne yow at least wax nga dëgg boo xam ne ñoom sax mënuñ koo wax that's what matter ñu nit ku ñu ne soo gisee du ñuy wecceeku nit ñee tax ñun nit ñi li ñu yàqal bëri na ak ñun nit ñi li ñu yàqal moo bëri moo tax nag dañ dee jékki-jékki say rek di xas nit ñi mel ni ko faalewul nit ñi gisu leen nit ñuy jékki-jékki rek di xas nit ñi mel ni ku leen suur fañ suur nit ñi ñu ci bëri fañ suur nit ñi te ne ci nit ñi this is the reality ñu si bëri fañ suur nit ñi këll ngir li ñuy nit ñi di def te duñ ko mën a wax suñ whole life di daw nit ñi ak a pretend di wax ne su ma waxee lii nit ñi mere ma su ma defee la nit ñi sikk ma nit ñi fekk yaa ngi daw ñu sikk la danañ la suuli tàdd la waaye nit ñi lañ ñu fi rek di sikkaate ñun nit lañ sikkaate lañu fi yàlla indee niñ mënee a tagg nit lañ mën a sikkee nit soo yow nit kenn matut mënoo wane foo toll fañ lay tagg su la ñuy taggee fu mu jaar ñi le xas la soo waxee ne ñëpp lay tagg yow doo tëdd gu di kontaan fu mu jaar nga nekk di dund loo xam ne du dëgg moo tax ñëpp di la tagg ku ñëpp di tagg nekk di dund lu dëgg soo jar doon woori abaat nit ñi di la soo wecceekoo nit ñi dinañ la mere wala nit ñi dañ la gisee ni déedéet jóg sa sayt soo xamee ne yow ngaa bëgg a wecceeku si nangam bi ngay dund nii naqadi na la te sonn nga te xam nga ne lii du loolu nga bëgg a dund xataraayu rek te wecceeku see boo nit ñi xas la man de one thing moo bëgg a def from now on mooy like I said suma vidéo yi xat buy ñëw nii suma vidéo yi daal bëggatuma see nekk di wax yenn wax yi di ŋàññi nit ñi wala ŋàññi situation comme ça su dara xewee nii si suñ communauté bi nga ñëw rek tànc nit ñi ñëpp wala tànc nit ñi wala just tànc bugg naa su may wax suñ dara lu xewit ma wax ko ak njekk ak teranga from now on miinuma ko nag like I said dama dee try njekk ak teranga bi boot miinuma ko bi ko dama miin di suñ culture bi xat yi yëpp wax naa leen ko de loolu laa miin so waaye dinaa try di ko practice slowly àddina lu nekk is possible su ma ko practice slowly su yàggee danaa weccee ko tuuti this is the reality so loolu laa bëggoon ñu waxtaanee ko tey te xóor na ma ne du man rek dama dee gis vidéo yi ci Facebook bi du man rek maa war a wecceeku de dama dee gis vidéo yeeg nataal yi ak jos yu bon yi ñuy séddoo nit ku def lu baax kenn du ko séddoo xam na time fii ma gis fi vidéo bu bon boo xam ne ay jànqi Gambien di fecc nit ñi séddale ko man xam ku nekk ak man suma Facebook friend di nga xam ne man du ma dee gaaw a séddale lu bon de waxuma ne séddale huma lu bon de lay kay seet nit rek laa matuma man naa am sax man lu may gisee ne lii lu bon xëy na lii du lu bon xëy na si yow loolu lu bon la séddale naa lu bon waaye bëri hut lu ma dee séddale lu ne dama ko dee xalaataat ma xam ne lii su ma ko séddalee nit ñi di ko gis lu muy jëriñ yenn séddale yu bon yi duy jëriñ dara lu dul yàqal ki nga koy séddale yàqal ko àddunaam that's all so lu tax ngay séddale dara just pour yàqal ni ki àddunaam soo ko yàqalee àddunaam loo siy jëlee so ñun ñoo dee séddale yu bon tamit ak a just ñun ñoo dee enjoy yu bon doomu aadama njaay loolu la du ne nag ñun dañ bon moo tax ñuy def loolu de doomu aadama njaay suñ brain bi suñ xel mi ñu yàlla jox noonu la ko yàlla bindee
lu bon moo ñu dee entertain moo tax sax nga gis film yi ñuy def film yi di xeex aka rayanteeka bomanteeka aka def film yi dëmb ka film yu bon yi parce que nit ñi loolu la ñuy seetaan nit ñi bugguñoo seetaan lu baax jóg sa side doomu Adama Njaay bu ne sa xel mi lu bon rek la lay sant pour nga seetaan ko wala nga def ko xaw ma lu tax nattu la si ñun de noonu lañ yàlla bindee this is just the reality scientists yi wax nañ ko soo ma weddee na nga dem jàng doomu Adama Njaay nga def research suñu xel mi lu bon moo ko dee entertain lu bon loo xam ne ñun ñemewuñ koo def wala bugguñ koo def sax boobu wala bugguñ faa nekk sax boobu fekkee fuñ koy defee sax boobu loolu moo ñu dee neex bu ñu seetaan ko doomu Adama Njaay loolu ne yàlla bindee soo bu leen feel bad foog ne ndax soo gisee ñuy def loolu dañ bon déedéet du ñëw nit ku ñëw rek tubaab bi sax noonu la mel ñu si bëri waaye nag soo demee ba jàng àdduna ba jàng mindfulness dama dee read lot and practice lot about mindfulness nowadays okay I've been doing this to be honest dama ko nekk def at yi yëpp but musuma koo jël fully into practicing it okay but right now for the past few months bu ma started suma exercise bi again I've not been doing it now for 3 weeks hopefully I'll start again soon it's a long reason to why I've not been doing it but duma ko commencé ba léegi dama gën a practice mindfulness dama bugg a go back to college sax this year apply now for a course boo xam ne I'm gonna be doing mindfulness okay hopefully I'll get better so I can help people to understand why they should practice this I think it's really good okay so dama nekk di jàng mindfulness xam nga nu may waxee loo si xolof mindfulness comme ça soo ko jàngee daal dang dee sa xel mi daf dee nekk di xalaat lu baax di positive xam nga nu ñuy waxee positive si xolof dang dee nekk di xalaat lu baax di just wax lu baax di just def lu baax di everything include ok dañ ne dee woon rek àdduna noo koy dundee dund bu kontaan bu baax bu neex bu kontaan bul dee nekk di dund di stress di sad di yërëm sa bopp wala di have too much feeling about stuff that is not good for you I don't know how to say it but mindfulness dafa baax daal soo ko jàngee ok so but dinaa try as ma nekk di ko jàng dinaa try di ko translate si xolof tamit because nit ñi nga xam ne mënuñ koo jàng parce que dégguñ anglais oo xëy na they're not ready parewuñ pour dem di jàng loolu noonu at least dinaa leen xam little bu ma xam so dinaa nekk di def video about that and also suma wax yi di ngeen ko gis anyway depuis bu ma commencé vidéo yi ba léegi su ngeen dee gis moo wax yi da ngeen dee xam ne at least am na lot of positivity it's just nu ma ko dee deliver most of the time dama ko dee deliver which I'm hoping I'm not gonna continue to deliver it like that but at least da ngeen di xam ne kii am na mindfulness si boppam bi because dama start to read about mindfulness all these years so dama ko bëgg a jël more serious and go to college for it and stuff like this okay in January hopefully they're gonna take me for this course because they say the course is not full so I emailed them I applied for it online just last night by the way and they emailed me so hopefully that I'll take it I'll get it. They said that they got the application and that they're gonna get back to me. So hopefully I'll go. The college is not far from here anyway. But yeah, dama bëgg ñu xam ne xaduna kenn mutut wax naa ko sama vidéo yi ba sonn ñun nit ku ñu na lu suñ problème moo dañ dee foog ne dañ mat so léegi because ñu ngi foog ne ñu ngi mat suñuy def loo xam ne waruñ koo def wala ñu di ko wax dañuy rus pour wecceeku ku mat lu muy wecceeko ku mat dana wecceeku ku mat du wecceeku because ñun ñu ngi foog ne dañ mat looloo tax duñ mus a wecceeku si yu bon yi ñuy def doesn't matter is suma maas yi di wax anyhow or anyhow whatever so lii mooy problème bi also because dañ dee def jaay ji ko maa tey for example nga xam jabar nga nekk di fu mu jaare ma ñëwaat si góor yi fu mu jaare ma ñëwaat si góor yi for example nga xam jabar wala nga xam jikkar let's just I'm gonna try to do both this time jabar wala jikkar ok nga miin di wax ak moom wax yu bon di ko ngëññi di ko xas di yuuxu si kawam ok miinoo di ko wax ne ko danga rafet nopp naa la di ko won buggeel di ko su ngeen tëddee si lal bi sax nga def ko ba mu fiil la bëgg nga ko miinoo loolu yëpp ok yaa ngi miil jos xooy la jalaw walla yaa ngi miin rek di mattu di def moo ka mattoo ka defante léegi danga dee toog sa nga xam ne man de sonn naa ci mattu mi léegi defante mi léegi jaale mi léegi waaye danga dee rus te rëy pour wecceeku ngay wax ne ngay xaar moom mu wecceeku
moom it mu gën laa mën a rëy nag ne man itam ma may xaar yow nga wecceeku ngeen ne ci loolu rek ay xati yàlla nag laa la wax ñun ñaataa ci ne ci réeson si ci sëy yoo xam ne ay xati yàlla kenn ku ne ngay xaar morom ka mu wecceeku ñun ñaata góor ga di xaar jigéen ja wecceeku ci ni muy def jigéen ja di xaar góor ga wecceeku ci ni muy def wax naa li sama vidéo yi anyway bii rek du tey rek wax naa ne kenn ku ne si relationship bu ne for exemple xam nga man xam naa toog naa tey ma wax leen dëgg jàkkaarloog yéen sa xeboo ngeen xas ma sa xeboo ngeen ree ma xeboo ngeen sikk ma xeboo ngeen woowee ma tut ma wax leen ne suma doom yi de nuñ ma dee mellooyee may yuuxu seen kaw sax de dama ko bëgg a bàyyi maa bëgg suñ ma mellooatee ma calm down wax naa leen loolu du bi yoon rek waxuma ne du ma mës a yuuxu seen kaw nit rek laa amul jigéen bu du yuuxu sa kaw doom ku la ko waxu dëgg waaye comme ça propre africain yi yuuxu yi si wala lu ñàkk fayda lu ne nga yuuxu so ñun ñu si bëri ñoo dee war a toog wax suñ bopp loolu noonu yee waaye dañuy wax ne non mbala nga ne mbala doo ko seetlu sax mbala boo ko seetloo sax nga ne that's what I want to do for exemple nga ne xale yi noonu la su ma ceeñee dañ may yeb that's it wen soo ko xalaatee for exemple xale yi soo ceeñu sax ba tey yeb nañ la parce que dañuy miin yuuxu bi that's the reality every day ñu ngi lay yuuxuloo léegi su fekkoon yabuñ la dañ lay yuuxuloo every day for exemple su dee maasi aadi yi la tey léegi nii laa ko mujjee mu yóbbu boolam bi meru ma defuma dara saa wu mu lekkee ci saal bi bàyyi fi bool bee kaas bi du ko yóbbu sa waañ boobu mu ku la xaddina hardly ever aadi lekk ci saal bi fii jël palaat ba yóbbu ko ca waañ wa la ilaha illallah te waxu waaye tey bu ma gisee palaat bee kaas bi tege ma ne ko aadi man de léegi laa jógee di raxas bool yi yëpp te yow yaa ngi ma doon dimbali sax di yóbbu mbalit tey moom dama ko gërëm sax de wax naa ko thank you very much aadi I'm proud of you parce que tey dama ko ne aadi kaay yóbbu mbalit bi may raxas bool si waañ yi faatoo ngi fireeku ma ko war a litt tey mu ngi fireeku pareegu te bëggul ma dimbale ko mu ne fay métti soo bu ma doon raxas bool aadi ma ne ko kaay yóbbu mbalit bi aadi ñëw yóbbu mbalit bi dem ñëwaat yóbbu mbalit ñetti yoon sax la yóbbu de dafa yóbbu mbalit bu mag bi nii mu diis mu ñëwaat yóbbu recycle yi mooy ay carton yeeg yooyu noonu xam nga dañ dee nekk si beneen place mu yóbbu ko ñëwaat yóbbu beneen empty box boo xam ne dafa deliver on something ak beneen bant boobu noonu nga xam ne dañ ko dogee si waañ bi fu fridge bi war a dugg bi ko démb dama am fridge bu xees bu mag fridge freezer soo léegi nag fridge freezer bi buñ ko doon def dañ fridge bu ndaw bi fu mu nekkoon dafa am benn bant bu fa nekk si waañ bi nuñ tabaxee néeg dafa sës si kitchen unit bi bant boobu noonu daf doon tax ba fridge bu mag bi xajut léegi góor moo ko doon fixal dafa am pour dog bant boobu noonu léegi ma ne ko aadi fàtte nga bant mu ñëwaat dem yóbbu ko soo dem na ñetti yoon daal te si kaw lañ dëkk waaye dafa wàcc down anyway ñeenti néeg rek la teglantoo ni bot ba tey moso de taay su ma koy aadi kaay yóbbu mbalit te mu ne ma xaar tuuti xaaral ma def lii wala xaaral lu may seetaan jeex wala wata baa faatu nag waaye tey dama ko ne aadi kaay yóbbu mbalit bi rek mu jóg yóbbu ko straight waxu dara pare ma ne ko aadi xuufaal ma walkway bi nii parce que dem bu ñuy dugal fridge bi walkway bi nii mu ngi xam tilim dimbali ma nga xuufa ko aadi jël xuufa walkway bi yëpp everything ma ne ko aadi yow dee teelu xew ma wax la dara rek nga jóg def ko waxuma la waxaatuma ko ma kontaan doo bëgg a jooy ne ko aadi jërëjëf tagg ko gërëm ko ba mu ne ma you welcome moom mu kontaan mooy itam ba bëtam yi xooj su kontaanee boog ma ne ba di dañ dee xooj kadul ma nii ma kontaan ma léegi so it's like bu ma ñëwee def loolu yëpp ma ñëw toog gis palaatam bi ma raxas bool yëpp fomp waañ yëpp ba muy nes nesi ma ñëw toog nag di lekk around 2 o'clock yàggul noonu de dama lekk pare rek sangu ni ñëw ma gis palaatam bi kaas bi tege ma ne hey ma aadi dee dana bu ma bëgg a merlooti tey xoolal raxas naa bool yi bëgg kër gi yëpp set ndeke palaat bi lee kaas bi lee fi des aadi wëcc ko ci saal bi ma ne ko aadi man de maa ñëwutoon ci saal bi ma yow tey moo tax gisuma sa kaas bi lee palaat bi ndeke aadi wëccati nga fi lii wax naa la ko junni yoon mu ne ma xaay am soo soori moom ma ne ko ne pat mu dal di jël yóbbu ma ne pat te ni konoon most of the time dama di wax ne aadi not again nga you leave this here I told you all the time not to leave this here aadi hey what have I done to God aadi what is this aadi I just was the desert and now I have to find this here bu njëkk noonu laa doon def waaye tey foo mel ni du man ma wax si aadi njëkk ak teraanga ne pat seetaan ko mu jël yóbbu ma ne pat so loolu laa bëgg ñu xam ne xat bu xees buy ñëw nii ñun ñëpp nañ leen jàng nu ñuy gën a wàññee yuuxu yi ci gune yi ku ci xam gune ku ne ak nu ñuy jos wàññee yuuxu yi in general parce que jokes aside man bu ma seetaanee interview bu jigéen boobu noonu dee dem Afrique di interview nit ñi noonu def mu ngi ci YouTube bi xaw ma nu jigéen bi tudd benn jigéen nit ku ñëw ko tuuti la ni def dee dem Afrique dëkk yu ne di leen interview
mu ngi dem Gambia interview ñu bu yàggut nii si mbiri gan ñi day ñëw réfugié yi day ñibbi xaat from si dëkki naar yeeg fu ne ma gis muy góor gi tudd saabali noonu ni mu ko doon yuuxu ba jigéen ji ne ko can you calm down you don't need to raise your voice like this si laa ne la ilaha illallah man war naa di wax ndànk ci suma vidéo yi fa ruslu te scary góor gu ko gis nu mu doon waxee jigéen ñi ngay foog ne góor gu ñàng te naqadi deret te soxot la te fekk ku baax la amul benn problème waaye just because ni mu doon yuuxoo ñun ni africain fañ miin yuuxu te fekk loolu ñun gi nga ñu niti Sénégal ak Gambia xaw ma Nigérian yi de waaye ñu niti Sénégal ak Gambia loolu laa xam suñ yuuxu yi du mean nothing ñun xamante ne ñu nu neen suñ yuuxu yi doo si mean nothing ñun ñu si bëri sax ku ci gën a mën a yuuxu ku ne moo la gën a neex deret nañ lay waxante dëgg ñun ku ci gën a bëri wax te gën laa mën a yuuxu ñun ñu ci bëri moo la gën a neex deret moo la gën a baax gën laa set xol waaye nit ñi seetaan xamuñ loolu this is the problem nit ñi jógeewul ci ñun xamuñ loolu laa réalise fa ñuy xool di ñu jooj di ñu ragal di ñu ree di ñu daw duñ bëgg a def ak ñun dara di ñu xooxee nit ñu naqadi deret te bonte xiis te fekk nit ñu baax a baax lañ fañ wetul rek sorry I mean loolu sax waruma ko woon a wax de fañ wetut loolu tam wax ju ñaaw la you see jokes aside su ma du man rek a miin wax yu bon yi lu ma dee def ni forus lu de waaye du man rek a miin lu ma dee waxee ñun mais ne ñun duñ dara gis nga soo gisee ma dee def vidéo gune saa yu ne ak a def vidéo góor saa yu ne yéen góor yi su ngeen baaxee si ñun yaay ji fay am xol bu set bu baax yar doom yi si mbugeel ak compliment leen suma doom ji yow rafet nga ta baax jërëjëf comme ça tey ni ma waxee aadi loolu wax ko yeneen wax yu baax tey maag mooma toog saali faatoo nga néegam bi seetaan YouTube di fireeku maag aadi si saali maa ngi waxtaan ak moom waxtaan yu neex yu baax ba aadi maa ngi gën num kontaane because maag suma xel mu ngi mel ni different person with this mindfulness that I'm just reading and looking and reading all the time choking my brain to change waaye it's just amazing because I don't know xamu nu ma leen koy waxee ñun dañ war a xam ne suñ nekkee di yuuxu gune yi torow wala di yuuxu jëkkër ji wala di yuuxu jabar ji the reality is nothing to change nit ki damoo nga koy yuuxu rek damoo mu lay gën a yuuxu damoo mu lay gën a yeb damoo muy gën a gis lum la sikkee parce que the reality is benn doomu aadama njaay matut koy hut loo ko sikkee ku ne bët bu yàlla sàkk danga am téeméer yoo ko sikkee waaye suñ commencé di doyloo di appusé moo tax su ngeen ma dégloo ay xat depuis ay xat si gannaaw ma commencé li ñetti xat léegi ma commencé vidéo yi su ngeen dégloo dama dee wax most of the time ne dañ war a learn how to appusé foog naa ne nag man dama am parce que even though dama dee yuuxu suñ culture bi di talk about negative stuff pour ñu bàyyi ko but dama am lot of positive thinking su ngeen seetaane su ngeen dégloo sama vidéo yi properly di ngeen understand so loolu daf ma dimbale a lot foog naa loolu moo ma lead to this mindfulness thing anyway because if you don't have positive mind you cannot do it am na nit ñoo xam ne sooy waxañee fi mindfulness sax ñu walk away they'll be like who cares you know and just they don't even want to hear it because they're so negative and just they're so done with life that they don't want to hear anything positive so waaye mindfulness dafa baax te foog naa ne ñun africain yi war nañ koo jàng tubaab yi moom ñu ngi koy jàng a lot xaduna bi léegi fu muy mujjee si at the end koo xam ne daal yaa ngi def college yaa ngi bugg a dem def course advice naa la nga dem def counseling / mindfulness demal nga jàng loolu noonu wala yoga wala stuff like this because research yi si in the future wax nañ ne loolu noonu mooy xamee xaduna bi mooy nekk si liggéey yi nga xam ne dañuy nekk si liggéey yu baax one of the top jobs because xaduna bi léegi nit ñëpp di xam stress and just going crazy du nit ku ñu rek de tubaab yi sax gis nga ne saa wu ne ngay read si news bi ñuy rey seen bopp ok this is just how the world is now so léegi nag ñun suñ jàngee mindfulness tubaab bi ñu ngi koy jàng a lot ñun ñoo ko jàngul ñu nit ku ñu lu nekk ñoo ko dee xam laas parce que xam nga lu tax parce que ñun na ci yéen fii xeex gaaru xaale wéeri xeex rayante gaaru xaale defante yu bon rek la ñuy seetaan ñun duñ mës a seetaan lu baax suñ mind bi ñun ñu si bëri lii moo tax lu baax lu ne ñun ñoo ko dee mujj xam waaye lii tubaab yi xam nañ ko ay xat léegi lay gën a dem nag for the last 3 years lay gën a la gën a nit ñi di ko gën a xam saka ren gii ñu bëri ñoo si involve mindfulness so mindfulness dafa baax xam na ñoo xam ne dañ ko dee train and then ñu dem di ko jàngal nit ñi si you can jàngal nit ñi anywhere you know
But either you want to do it on social media or you want to do it on you want to do yoga in a gym, yoga classes or whatever, or just whatever, or sa own doom yi ak sa own mind dafa baax si yow soo demee ba nga xam mindfulness ba nga practice ko sa xaruna yëpp ay weccee ngay xam jàmm te dal te kontaan te relax xam nga nu ma koy waxee su nit ñi di rikki-rikkeeti wala di def li war sa defa ko def yooyu nga leen di xool rek jàpp la. I don't know how to explain it, but anyway dafa baax. So man ma bëgg a wax mooy ñun nañ leen xam ne yuuxu bi ak ngëññi yi wax naa ko ci vidéo yi ba sonn nu ñu dee yaree la moo tax ñu di ko de du ne fañ bon de gune ni nga ko yaree rek la xam waaye léegi gannaaw xam nañ ne nit ñu yaree la te neexul ku ñu ko def du ñu neex ñun suñ bopp mi koy defante sax neexul ñu fi mu ne fañ ko war a wecc ndax suñ doom yi suñ magee duñ mel noonu. That's the reality suñ neexee di leen yuuxu yi ak a def yenn yi su gune yi magee fa ñuy mel noonu te fa ñuy sonn bitim réew gii nii duñ mun a xam liggéey yu baax duñ mun a xam xarit yu baax duñ mun a xam sax jëkkër wala jabar bu baax parce que nit yi bitim réew bugguñ loolu nit yi bitim réew bugguñ ngëñ ña xasteeg yuuxu te ñun nag fañ mën a xas gune ndax bañ juddoo fañ ñuy xas bañ dee gune yi ndaw lañ suñu waajur yi taxawal di ñu xas bañ di ñu waaj a suuli boo fenee wala nga wax dara lu ndaw loo warta wax sa yaay dana la taxawal tànc yoo xam ne ba tànc sa juróom-ñaari maam billahi yow yaa bon billahi yow yaa xaj yow ko la fekk ngay def lii yow foo nga ne nangam war nga koo wax billahi yow yaa jaam billahi yow yaa gore xadi tey xaj yow ko la fekk ngay sàcc yow tey rek lañ lay suuli billahi yow nangam ak nangam sa jëbu gudd bile billahi yow yaa xëppal te dem dayo billahi yow yaa xees yow yërëm naa la foo sëy ñu fase la raxas bool sax doo ko def soo nit ñi dee yaree nii ok dafa tax ba ñun ñu mel nii moo tax ñun ñu dangaam te mën a xaste nii dafa ruslu de lay kay seet ruslu but this is the reality des na si ñun nañu continuer di ko rusa wax di pretend di lëm-lëmal di yàq suñ doom yi di transfert xaste geeg jikko yu bon yooyu ci suñ doom yi suñ magee seen bitim réew gi naqadi saka gune yu juddoo bitim réew gi war a mën a xam liggéey yu baax di liggéey ci parlement si di liggéey fi nga xam ne tubaab yi fa xalaku yi fi jógee sax duñ ko xam nga yàqal leen ko ngir xaste yi ngi leen di def bi nga joxee gune ak ngëññi ji suñ magee place buñ dem di fa xaste di fa ngëññi ñu dàq leen this is the reality de man de lii tax may weccee ko wax naa leen ko ne leen dafa ruslu nag man sama vidéo yi yépp a ruslu saka yu ma dee waxee dëgg honest dëgg bu leen dee gis even su ma koy def comédie sax yépp a ruslu te dama dee rus pour wax leen ko su ma naaw leen ngeen nit ngeen ni man waaye sooy daw rus di bëgg loo xam ne doo si rus boo koy wax doo mën a wax nit ñi dëgg te doo mën a dimbali sa bopp tam fu mu jaar ñu xam suñ problème bi lan la lu ko waral fu mu jógee ak lu tax ñu war koo ba nit ki soo koy wax mu ba dara doo ko wax ne baxal li acca tukkul bali déedéet nga koy wax lu tax mu war koo ba ak nii lu tax nim def ba xam lii ak lu tax mu war koo ba su ko understand rek dina ko mun a ba waaye soo ñëwee ne ko baxal du ko ba ñun nañ leen xalaat lii man de lii mooy suma ñëw yi su xat bu xees bi man lii laay takkaayu xareeg lii mooy ma ginaa practice mindfulness jàng ko more and more di ko practice tamit suma doom yi moom anyway dama leen ko dee jàngal tamit suma doom yi to be honest over the years dama leen dee jàngal positive thinking and stuff like this waaye like I said lu ma war a lifin suma mbiri doom yi rek mooy suñ ma merloo ma calm down yar doom yi yow kenn neexut yar doom yi yow kenn si bitim réew gu sedd gële neexut Gambia di la kool suñu soxlaa dara kool la nga toog xamee gune yi sa seen baay duñ la dimbalee nothing ngay stress di yuuxu neexut nañu waxante dëgg waaye fekk waxuñ dëgg gi si suñ bopp te génn wax nit ñi dëgg gi suñ société bi du génn coono bi si ne du génn soo gisee nit ñi reyante gi ñuy def pour ñëw bitim réew sax yëpp bu ko gisee xamuñ mindfulness Africa xamuñ mo positive thinking Africa ñun ñu si dee xalaat positive thinking bëriwut that's the reality dalee ko si man nag de man wax naa leen ko waaye at least man most of the time su ma xalaatee positive dama dee xalaat su ma xalaatee négative dama ko dee cover with positive thinking even though suma vidéo yi lu si bëri dama dee ñëw rek di
focus on the negative part. Loolu sax bëgg naa koo wàññi tamit because soo bëggee waxal nit ñi ne dañu war a bàyyi négatif fu mu jaar nga wax leen lu baax. soo tubéree di leen wax négatif su yàggee fa ñuy wax ne find a bara and just dañuy miin négatif bi ba duñ ko ragalati. So it's like that. Sorry maa ngi defar lii nii te waaye bëgguma nekk di play music because nit ñi dañ start Facebook ba léegi nit ñi dee nii it's really sad nit ñi dee yal na leen yàlla xare àjjana and everything but yeah ñun nit ku ñu lu si bëri the reality is dañ war a practice mindfulness suñ kër yi yëpp a naqadi deret waaye yëpp soo ko seetee lu si bëri am na jigéen ñi dañ dee naqadi deret rek in general but yu si bëri góor yu baax yi lañ dul xam góor yu baax yi naqadi deret gi fay tax ba duñ ko xam for exemple soo xamee góor xam ne dafa bëgg jigéen yow nga naqadi deret fay gën a bëgg jigéen parce que nga koy gën a puus mu dem. xam naa ne loolu warta nekk excuse si góor yi waaye that's the reality. doom sax boo ko xamee doom ja naqadi deret yow tam ngay naqadi deret si kaw nga koy gën a puus mu dem saka su doom ja du xeegu ne gu ndaw goo xam ne ba tey mu ngi war a jàng àdduna comme ça yeneen teenagers yu dee dëgër bopp nii xam ay 15 16 17 dëgër bopp nii 18 19 even 20 sax de still young. So fu mu jaar rek ñun ñu understand ne góor gi for exemple su fekkee dafa nekk di la def jikko yu bon nii wala jigéen ji nekk di la yuuxu di xulóog yow nii like I said ñu si bëri suñu naqadi deret gi is all linked to ni ñu yaree rek 95% chance bi waaye nag am na si ñoo xam ne suñu leen yaree ak baax ak buggeel ak won leen all the love de nit sax mun nañoo mag ñu naqadi deret parce que ñu ngi nekk si sëy boo xam ne neexut leen wala ñu ngi nekk dund loo xam ne neexut leen situation boo xam ne neexut leen daf leen dee tax ñuy di naqadi deret ok mun nañoo change to this naqadi deret job break person but most of the time su fekkee yaa ngi nekk situation boo xam ne is ok is manageable doo dee naqadi deret parce que yaa ngi yaroo si buggeel yaa ngi yaroo si love caring home and then yow léegi doo mun a ñëw rek from nowhere nga nekk di job break naqadi deret person waaye ñun ñu si xam mbuggeel caring home moo bëriwut lañ waxante dëgg rek ñun ñu si bëri suñu waajur yi xam ñaari jabar ñetti jabar wax naa ko sama vidéo yi ba sonn soo léegi jigéen ñi because ñu ngi xamee ay doom yu bëri ba pare ñu ngi nekk di xuloo wujjiyee ka def yëpp duñ dee am time pour dimbale doom yi won leen buggeel bu ñu leen war a won doom yi nag moo tax suñ magee dañuy nekk di jambri di jambri si nit ñi ka def yëpp soo si xamee jabar wala nga xam jikkaar wala anything like that doo xam nooy def doo xam nooy ak wala nga am sa own doom yi doo xam nooy def ba woon leen buggeel looy xam rek mooy yuuxu gi ñu la doon yaree rek te ñun Afrique ñun Gambia ak Sénégal lii rek mooy suñ cat doom ju ñu xam dóor ko ba mu toskare doom ju ñu xam xas ko ba mu toskare léegi doom ji su magee di dóore di xaste lu muy def xanaa du loolu rek nga ko daan def su doom ji magee di dóore di xaste nga ne lu tax muy dóore di xaste léegi doom ji su magee xanaa mu jàng mu practice mindfulness fu mu jaar mu wax boppam dëgg xam ne suma xaste yi ak suma dóore yi wala suma xaste yi suma naqari deret gi dëgg lii jaaduwut te lii baaxul ci suma xol bi sax di métti bu set te lii luñ ma yaree la waaye léegi war naa xa jàng leneen mu wax loolu boppam wax dëgg gi boppam te bañu ruus te wecceeku te ñun ñiy def loolu nag moo bëriwut parce que dañ rëy moo tax duñuy wecceeku ñun niti Gambia Sénégal rëy yàqal nañu lu bëri xaw ma yeneen africain yi de ñun laa gën a xam ci ñun laa jógee ak rëy moo ñu yàqal xëy rëy lu ñu yàqal ngay xam jëkkët wala nga xam jabar jotee moom si néeg bi doo ko mës a wax soore su fekkee yaa ko tooñ sax doo ko mës a wax baxaala bañ suul la tongoo boo xam ne fa waroon a nekk ñaari fan tongo ba fay ne fukki at ndax kenn du wax baxal ma hi beautiful janga thank you su fekkee góor gaa tooñ du wax baxal ma su fekkee jigéen jaa tooñ du wax baxal ma tongo ba su waroon a xam ñaari fan fay xam fukki at su ko defee nit ki di xam ne yaa ngi ko tooñ te waxoo ko baxal ma nit ki di gën a mer ngeen di gën a defante tongo ba di gën a yàgg su ko defee su yàggee nga def leneen loola gën a yokk tongo ba wala moom it mu def leneen loola gën a yokk tongo ba moom it mu def leneen ndig mu ngi mer ndig yaa ngi ko tooñ te baluxoo ko xàq mu def la leneen lu la naqadi tongo ba di gën a yokk rek ngeen di gën a defante rek su yàggee néeg ba fay mel ni fuur
néeg ba fay jëf-jëfi ba mel ni fuuri mburu boo xam ne fa war a lakk mburu taxamul mburu moom lakk nag di muy lakk nit ña di faraay nit ña noonu la néeg bay mel ngeen xamee ay gune ca néeg yooya di yuuxu gune ya di leen xët di leen yónni di leen yuuxu ngir yéen ñëpp a ngi naqadi deret tey tooñante te kenn du wax baxal ma li yëpp ci liy waral suñ naqadi deret gi la bokk soo xamee kilifa yoo xam ne fañ naqadi deret ñun ñu si bëri ñoo xam kilifa yoo xam ne dañ naqadi deret si lañ magee ñun ñu si bëri ngay xam sa baay yoo xam ne fa naqadi deret for exemple su tooñee sa yaay du ko wax baxal ma sa yaay ne sa naqat woo di ko muñ di sa sëy di jël naqat wi di la ko sippi yow di la dóor guddeeg bëccëg lu ñàkk fayda lu ne sa yaay dóor la di la sippi naqat wa ko sa baay di def ndax mënta dóor sa baay ñun Afrique li rek a tax ñu naqadi deret naqat yi ñu siy yaay yi di sippi hey ñu nit ko ñuul ndeysaan aka daw yaram nañ waxante dëgg rek de lay kay seet du ne maa rusa di moo tax may wax nii de maa gën a rus kuy rus nag moo ñu du dimbale rus mi ba tax ñu continuer di xala ko ci laa sonn moo tax ma gën di wax waaye du ne maa rusa di yéen a ma ëpp jom wala yéen a ma gën noo rus mi nga xam ne moo tax ba duñu wax te ñàkk a wax ji lim ñuy def ci laa sonn this is the reality fu mu jaar ñu xam ne rus gi ak ñàkk a wax gi duñu dimbale like I said dama ñëw pour def makeup bii nii and then pour ma def YouTube video but I don't even know if I'm gonna be in the mood for YouTube video anymore. Maybe I'll just download this video and def video bi nii foofu noonu instead but fu mu jaar rek ñu wax suñ bopp dëgg ñun suñ problème yi Afrique bi is beyond dafa hëpp jos mbiri président ak nangam te lii yàgg naa ko di wax ñun suñ problème yi Afrique bi benn président mënu koo defar wax naa ko suma vidéo yi ba sonn dëgg la président yi war nañoo defar ay place bu gune yi di liggéey defar jos réew mi waaye suñ xel mi nu muy xalaatee fu mu jaar ñu wecc ko wecc ni ñuy yaree gune yi wecc ni ñuy dundee rek in general practice mindfulness nekk ni ku happy ku relax ku calm suñ nexee di ngëññi ni si gune yi di leen dóor di leen xët di leen yuuxu duñu dimbale this is the reality so this is it man mu pare naa sama makeup bi maa ngi ñëw dem like I said I don't even know if I'm gonna do this job of a YouTube video but after I do all this keep makeup ooh how beautiful though so that's it loolu rek laa bëggoon a ñëw wax ku bëgg a jënd mees tamit bul fàtte nga call ma ya ku bëgg a jënd mees nga call ma xamuñu musul sa ana sama musul ka suma mbubu ma suma xarit bi indi xale from Gambia di daa mbubu bi dafa nice ba nice atut I love it so much xanaa kay dafa nekk ne rek winter si lañ ne su ma ko solee moom fii Scotland bu sedd gi la xanaa ne ma ko solee si néeg bi nii taxal suma itam ba néeg bi tàng ma ne noññi loolu tax de waaye su doon si biti tey ba sedd bi jàpp ma kenn duma ko waxaat xam nga seet naka laa koy musoore so yeah it's like that man de xat bu xees bii nii xaw ma kan waaye man moom su ngeen ko seetloo sax maa ngi koy practice already gis ngeen issue yu passé nii yëpp issue suñ problème issue yu passé nii gis leen nu ma koy handule gis leen nu ma dee handule maata léegi is different bu njëkk su dara xewee dama dee ñëw di yuuxu waaye gisu leen léegi su dara xewee su ma siy waxtaan dama si dee wax ak calm ak dal and just calm down because yuuxu bi jóg sa saay du faj dara ñun ñëpp si yuuxu bi lañ ñu yaree ñun ñu si bëri like I said ida sa yaay su nekkul di yuuxu xamal ne yaa ngi gis sa bàjjen yi wala sa rakki yaay yi wala sa mag yi wala sa dëkkandoor yi wala sa wujji yaay and stuff like this di yuuxu te loolu yëpp daf la dee influence daf dee ñëw si yow daf dee tax xale bi su magee foog ne ndax loolu is fine loolu rek a tax ñu dee yuuxu nii du ne dañ bon moo tax de
dañ ko miin rek noonu lañ ñu yaree nañ waxante dëgg rek ñun Gambia ak Sénégal yuuxu yi ak gëddante mi xaste mi lii rek mooy suñ cat lii rek mooy suñ cat suñ ko xamutoon àddina si yëpp gémmiñ jàppuñu ndax ñun nit ñu rafet lañ te baax waaye yuuxu yee gëddante yi lee xaste yile lay war kitaabi ko comme moytuwul danañ la suuli man de man banaa ko man de man barki yàlla wàññi naa ko waxoon naa leen fii na leen danaa ko ba waaye maa ngi taraay de su ngeen ma seetloo suma vidéo yi sax dangeen xam ne maa ngi taraay leneen li ma war a taraay tam mooy waxi nangam ji waxi kawlal bi su ma yaay sax xaaye woon na ma ko ren ma demee Gambie de bon ak miin ko moo tax ba tey ma des nesi di ko wax waaye su ma yaay xaaye na ma ko de ne ma mën ngaa li ngay wax waaye bul ne di wax affaire bi nu mu tudd góor ak jigéen affaire bi maa ngi taraay bu ma ko wax tur bi su ma yaay wax na ma ne su ma koy waxee naa xut nu ma ko waxee ba nga xam ne du ma wax digg bi du ma jaar si digg bi su ma yaay di wax na ma ko bon rek a tax yéen nii su ma sayee ne si jaar si digg bi bot dinaa taraay hopefully di find a way nu ma koy waxee te du ma jaar si digg bi maa soj ba tey so it's like that loolu noonu laa war a bàyyi nu may jaaree si digg bi plus nu may like I said maa ngi ko wàññi already nu may yuuxoo si suma vidéo yi saka suma nekkee too much into the topic saka su dara xewee suñ culture bi nga ñëw di koos nit ñi man faana la ak maa mën a koos nit faana lu ñu mën si koos nit mooy comme nga ñëw di wax nit di xas nit mooy koos nit mooy koos ci anglais faana we are the best at that so ba pare soo jógee si beneen culture like I said boo xam ne ñoom gisewuñ ko lu high wala gisewuñ wala it doesn't mean nothing yow da ngay jël that thing yi nga foog ne ndax it doesn't mean nothing when really it does mean something saka su fekkee yaa ngi dëkk bitim réew nañ ci waxante dëgg bitim réew fii tubaab yi miinuñ lool te tubaab yi lu ndaw rek lu rëy la day nekk si ñoom so fu mu jaar rek ñu xam loolu te suñ doom yi ñu dimbale leen su loolu suñ magee si nii xanaa yàlla dimbale leen xam naa ne suñ doom yi li si bëri du ñuy toppandoo suñ magee ndi xam nañ ne ñun ñi si bëri suñ xel mi fa sant njaay si ni ñuy defee fa ñuy xool rek di waaru xam naa ne fa ñuy tëdd guddi sax naan man de suma yaay wala suma baay so ñoom yi si bëri suñ magee du ñuy toppandoor waaye nag fu mu jaar rek dañ day jël yeneen jikko yi si ñun this is the reality fu mu jaar ñu jël ko parce que si loolu lañ magee ñoom tam dañuy foog ne loolu xaayut suñ xamee ne xaay na sax dafay nekk si ñoom automatically parce que noonu lañ magee comme like man suma vidéo yi may def xat yi nii yëpp xam naa ne nu ma ko dee waxee dama ko war a change man wax naa leen ko depuis sa beginning nag yàlla ba ma dee dimbale parce que man moom dama dee confess man moom li ma tax sama mbir dafa easy man moom dama dee confess maanaam day njëkk a confessal this is the reality so depuis the beginning wax naa leen ne sama vidéo yi nu ma ko dee defee de dinaa ko try ma bàyyi ko may wax yi whatever but xat bu xees bii bugg naa nag ma jël ko serious parce que léegi duxaatuma gune maa ngi gën a mag fanweeri at ak juróom-ñeent ko xam bugguma am ñeent fukki at ba pare continuer di jump bridge hope not so dama am soj bii nii is crazy so bugguma am ñeent fukki at continuer di jump bridge I like the mirror léegi suma kolo bi la seetu bi wane yee la caméra bi wane yee finally saa yu nekk caméra bi daf ma dee def ma so bright so maa ngi ñëw dem loolu rek laa bëggoon a ñëw def makeup bi waxtaanale loolu noonu koo xam ne bëgg ngaa practice mindfulness na nga ko practice demal nga def research nga dem nga google mindfulness wala nga jënd book nga order mindfulness book mun ngaa order from eBay or from Amazon wala nga dem YouTube nga watch some mindfulness videos wala nga just try to think positive okay but if you guys want me to do a video about mindfulness si Wolof ngeen waxal ma dinaa ko def ngeen commencé loolu su yàggee rek gradually ngeen di add more su yàggee seen xalaat bi yëpp ay change te mindfulness soo ko practice ba nga mun ko su fekkee ngay sëy sa sëy bi daf dee gën a neex waaye nag daf dee difficult su fekkee yéen kenn ki rek nga ko practice te keneen ki mu ngay jom bridge waaye su fekkee ne yow yaay nga practice ko boobu moom su ko gune yi practice sax danga dee gën a kontaan sa diggante gune yi parce que because yow practice nga ko xam nga nooy handlee gune yi léegi advice naa leen tamit ngeen jënd book ngeen read about gune man loolu tam dimbali na ma so because soo read about gune yi
ngay dem rek di def sa own way te gune yi bitim réew nga leen di yaree xamoo nu ñu seen xel mi day xalaatee xamoo nu things day demee léegoo léegi gune yi so it's better nga jënd book nga read about yar gune bitim réew buggi children book yi ni how to raise perfect children how to raise successful children how to be a good parent jëndal façon book yooyu noonu nga koy read su fa gune nekkul hopefully parce que suñu la gisee nga koy read nañ foog ne soo jënd ko denc ko soo nekkee sa néeg bala ngaa nelaw nga read tuuti dencaat gune yi xëj na duñ ko gis that kind of thing man moom su may read dara duma ko dina bu suma gune anyway so boo xam ne ñoo xam ne ñu rus seen doom yi xëy na gis ko xam nga ñun day mën a rus ak réy-réylu nga wax ne gune yi fa ñuy foog ne man xanaa xaw ma lu may def moo tax may read lii xanaa man xaw ma lu may def lu xaduna kenn xamul looy def kenn xamul dara ba masta ko loo foog ne xam nga ko rek xamoo ko xam ne si yu bëri yoo war a jàng this is the reality saka yar doom kenn mënu ko kenn xamu ko man de everyday damay jàng yar doom kenn mënu ko ñun nit ku ñuul nag suñ yar doom fa sant njaay am na jikko yu baax yi ñuy def si doom tamit bugg naa jikko yu mel ni dañuy jàngal gune gi mu like jéem a what's it called jéem a wut liggéey su magee jéem a focus determine ñu si bëri dañ koy jàngal gune yi you know du ñun ñëw waaye ñu si bëri waaye ak naan danga war a respect sa yaay respect sa waajur yi waaye nuñ koy jàngee sax ñu koy jàngalee gune sax du ñu si bëri dafa sant njaay de parce que nii lañ ko dee jàngalee nit ñi xaw ma koy respecté di ko def nii noo koy respecté you know like Ami Jobe but so ñu si bëri ñoo dee def loolu ak di nekk sëy bi di muñ di jooy di jàngal gune ne soo magee da ngay sëy di muñ di jooy noo moo tax wat su góor gi bonee sax which that is kind of good and bad because xaduna ñëw fi pour jooy rek ba xëy dee life is too short su fekkee yaa ngi sëy koo xam ne du mus a baax sa parewut a baax xama nooy def but yeah so it's like that so dañ dee am na yenn jikko si ñun yu baax you know yuñ dee jàngal xale yi but am na jikko yu sant njaay yu bëri yuñ dee jàngal xale yi tam jikko loo xam rek jëndee ko yére sol te jaagari dëgg so jikko yooyu yëpp dañ ko dee jàng xale yi ak what else jàngal gune yi xuloo dangaam mel ni Ami Jobe number one from me moo tax ma wax leen ne dama bëgg a practice more mindfulness man wax naa leen suma dëgg de kuy lëm-lëmal yaa si des àdduna life is too short kuy lëm-lëmal ba dee ñu tàppala si bàmmeel yaa si des man at least su may def dara lu bon sax suma doom yi dinañ xam ne suma yaay confess na ñu xam ne lii baaxut waaye soo koy nëbb mel ni li nga dafa baax gune yaa ngi leen di wane lii dafa baax soo dafa am yeneen jikko yu ñu yaree gune rek yoo xam ne sant njaay yi na moo de tax gune yi you know which is ñun ñu mag nekk nii léegi nag ñun sa def ñu wecci fa ñuy rëy kii xa fa ne moo gën nit ñi xëy xa fa ne maam moo ma gën su ma defee nit ñi dañ may yàpp su ma defee nit ñi day nii day fa ne ñoo ma gën soo ñu ne di rëy di bañ a wecceeku jël jikko jooju noonu nag transfert ko si gune yi so ku ci mën a wecceeku nga wecceeku lay kay seet wecceeku neexut ku nekk mun naa wecceeku nag neexut soo nexee di rëy doo mën a wecceeku ndax ngay wax ne soo wecceekoo nit ñi fañ lay yeb wala fañ lay ree wala loolu mooy ne yow yaa ngi won nit ñi ne man lu ma doon def baaxut soo nga dëgg sa tànk ba foofu rek nit ki nag doo mën a sangoo diwtiir ba xonq cooy ba pare nga dikk taxaw wax nit ñi ne yow meew nga doon sangoo meew mu xonq est-ce que xam na si àdduna si soo léegi see boo nga wax ne meew ngay sangoo téeméeri xati nit ñi fañ lay gis rek ne yaa ngi sangoo diwtiir gi xonq cooy yi taxaw fu mu jaar nit ñi xam ne diwtiir nga doon sangoo de yaa ngi xeeñ diwtiir gi itam maanaam suppu kànja de moo tax may waxi diwtiir waaye xam ngeen li may wax teelu soo fu mu jaar rek ñu xam ne nit ñi loo dëgg-dëgg sa tànk si li ngay wax su duhut dëgg nit ñi xam nañ ne duhut dëgg nit sa jikko ji nga xam ne su baaxut soo ko waree wecc su la ko nit ñi ragalee wax xam nañ ni nga koo war a wecc yow ni nga koy xamee kenn ko xam jikko joo war a wecc ku ne lay ka seet wax naa li sama vidéo yi téeméeri yoon danga ko dee xam du man rek maa xam ne dama war a wecc nu may waxee si vidéo yi de yéen ñu toog def vidéo or not yéen ñëpp tout kenn ku ne xam nga li nga war a weccee am telling the truth or what fi mu ne nañ leen ko wecci xat mu xees mi ñëw ñu nekk new people ñu nekk nit ñu xees ñu nekk beautiful loving caring happy mindful
community, what's the word, ñu nekk very nice happy community. Parce que ñun Gambia Sénégal àdduna si yëpp ñu bugg ñun rek ñoo bugg suñ bopp. àdduna si yëpp ñu bugg parce que ñun dañ ñuul te rafet te mun a ree ñun ñëpp xam ree yi nice. soo maasee am ba ñu gàtt de you know what ak jaale boot ñun ñu si bëri ñu xam ba ñu gudd rafet o ba ñu gàtt whatever just mun a ree rafet mun a togg mun a kaf bugg nit jóg sa say ñun ñëpp a baax. Gambie ak Sénégal nit Afrique kenn gënul ñoo baax. gémmiñ moo ñu jàpp moo tax ñu mel nii nit ñu yaree di ñu yuuxu di ñu gëdd ak nit ñu si bëri niñ yaree ci wujje yuñ magee gis suñ yaay yi di wujje di bañante di wujje loolu it fa ñu def nii moo tax ñu foog ne bañante is normal parce que si bañante gi lañ magee xamuñ ne baaxul waaye ba tey lay kay seet luñ bañante kenn ku def nit dara ñëppay jóg di ko dimbali ba nga ne xanaa du kii mooy ko bon kii ma foog ne dafa bon so ñun ñëpp inside si biir xol bi kenn bonut so nañ leen try nag ñu génnee leen si biir xol bi fii ñu wone ko in general di ko def si suñ doom yi di ko def si Facebook bi di ko def fu ne jóg sa site parce que suñ ko defut suñ nekkul di xalaat positif soo gisee nit ñi di dee si géej gi Sénégal ak Gambia ak yeneen dëkki Afrique yi yëpp du ne dañ ñàkk moo tax de ñàkkee wuñ noonu lay ka seet wax naa ko si vidéo soose bu ma def noonu démb man bu ma doon ñëw fii di seet pay tubaab bi di ñëw fii ñàkkee wu ma noonu de suñ kër ga ñëw sama mbokk yi dëkk Gambia ba tey man mënumaa jënd geneen kër googu maa ko jëndoon sa liggéey ma doon liggéey bala maa ñëw fii ku ñàkk dana jënd kër waaye maa foogoon ne suma ñëwee fii dina am lu ko ëpp ngir nit ñu yaree huñ ñu woon ne number one duñ ñu jàngal métier number two dañ ñuy yar di xeeb dëkk biñ na nga mag ci nit ñi di xeeb réew mi ku toog dina ataaya ku ne mu ngi xas réew mi réew mu ñàkk mili réew mi de amul dara président di baaxul maalo fi mu ne ni seere ay sukkur fi mu ne ni seere ay diwlin fi mu ne ni seere ay réew mi la fi mu ne ba pare soo gisee kuy jaay cuub nga tëb ca cuub bi ñaata indi lebal ma bi jox ma lebal la borode bële ma diw kañ la xewam li hey man xamaguma leen il ma sol ci xewal diwli de daal di dem jënd yëpp sanse man na sant naa yàlla suma yaay moom melutoon noonu si xew bot ñu si bëri suñ yaay yi ak suñ mbokk yi ñu yar kër yi magee daal loolu lañ mën di gis yow noo nee si réew moo xam ne yaa ngi xas réew mi ne xamul dara di xas réew mi ne dugub dafa seer gerte dafa seer maalo seer sukur seer ba pare ngay xam njëgi cuub semaine bu ne weer wu ne nga jënd cuub bu xees kon dajaleen njëgi cuub ya nga ubbi business commencé di jaay sukur sa ngay jënd dee ko jaay yow ataaya ba ngay jënd dee ko jaay yow commencé sa business yi bopp te tekki te ba jàmbatu mi waaye déedéet du ñu xalaat loo sax so ñun nit ñi dee yaree how to develop yourself you know comme Chinese yi wala yeneen nit ñi ni ñu yaree seen doom jàngal gune gi nu muy gëmee boppam ak nu muy lijjantee ba am xaalis ñun ñu yaree nit loolu bëriwut lii mooy suñ cat gune gi moo war a mag rek lijjantil boppam nu mu koy mën a defee su fekkee fay dem si géej gi dee noonu la mbala mu seeg màggati tubaab bu deexee noonu la bu deexul noonu la mbala mu jos xuus asamaan si rek ñalagu asamaan si rek daal di dëkk bitim réew guñ suuli gi la daal di toog di xoole su yàggee rek mu dugg ci am jaayam taay ak am cagatoog am lu ne su xamul saas yépp dana si dugg di wut xalal ngir kenn jàngalu ko ni ñu wutee xalal da normal way xalal mën nga ko dalee ko ci benn dalasi ba dalasi ba nekk ay million this is the reality doo si mata yaa ngi bitim réew au Afrique parce que du xaalis rek nga bëgg a wut bitim réew xaalis mu ngi fu ne àdduna si yëpp la ne waaye soo gisee ñun ñuy toog Afrique ne liggéey amut de bitim réew la lañ war a dem liggéey amut de parce que yaa ngi nekk xale di ko dégg wax naa ko sama vidéo yi ba sonn sa yaay sa baay yi sa mag yi sa nit ñi si area bi ku toog ku ne rek li muy waxtaanee rek mooy di xas réew mi ku toog ku ne rek li muy waxtaanee mooy di xas réew mi dara newu fa de man def naa vidéo di xas réew mi di xas président bi si ne mu try waaye su ngeen seetloo du ma ko dee def all the time number one number two su ma ko dee def tam dafa am nu ma ko dee defee parce que man xam naa ne xam naa xel enof ne àdduna foo munti ne soo bëggut a tekki doo tekki te wax naa leen ko téeméeri yoon depuis day woon bu ma commencé vidéo yi tubaab yi ne fii ñu bëggut a tekki wuñ xora area bi ma dëkk fii ñaata tubaab ñoo fi ne yoo xam ne ngay taseeg ñoom ñu jonki téye seen xaj yi di dox seen bëñ yëpp ñaay ngir drogue ñu xala ko ba sol daali traîner yu xar yow mu jógee Afrique sax yaa leen gën a normal yaa leen gën a taraay
yaa ngi lijjanti di liggéey wala ngay léttoo whatever di xam sa ay butut ñoom defuñ lenn toskare soo Gambia wala Sénégal gu ne góor yi fa toog di tuxtaay di toskare ñoom la neex is nothing to do with nguur like I said nguur ga moom war naa mun a def lu mu war a def waaye ñun number one ñun luñ dee yaree gune yi lañ war a yar gune yi jàngal leen naka la ñuy mun a lijjanti xam xaalis bu lew naka lañ war a defee lijjanti xaalis priority instead of jënd cuub jënd dara soo gisee sa yaay mu ngi lay yar di lay suy takk ndox sax di ko jaay mbala muy takk gerte sax di ko jaay mu ngi jël xaalis bi di ko dajale di move from one place to another suy jaay tey ndox mi wala muy jaay tey gerte sax suba mu jaay banana suba mu jaay orange suba mu jaay mango suba mu jaay pomme su yàggee muy jaay ay ganaar su yàggee muy jaay leneen demee noonu ba su yàggee muy jënd ay xar di jaay su yàggee muy nekk jënd ay nag di jaay su yàggee mu nekk ubbi compagnie jàngal la noonu for exemple xam nga yow soo magee si loolu di nga am loolu noonu si yow xoola man soo gisee may létt du létt lañ ma yore sama mag moo daan létt Gambia si moom laa jàngee létt yi du moo tax ma ne fii di létt tey su ma ko sama mag jàngalutoon danaa gën a sonn xam ne sama morom ñu nekk fii te mënuñ létt ku ci liggéey doo xam butu di toog di yaakaar nguur gi waaye man bi ko létt yi moo tax du ma dee torox fu ma toolu la léegoo léegi ni saa ma nee ba jaaxle xaay rek kenn koo ne léttu so it's like this dafa important trop ñu jàngal gune yi dara suñuy mag jàngal leen ne dañ war a nekk positif suñ gune yi xamee mindfulness dinañ positif mooy ngay xalaat bu baax di gëm dara comme ça bul xool dara nga ne lii fa xalaku de lii baaxul de lii di mun a def lii de wala lii de déedéet loo gis rek sikkal déedéet loolu dafa nekk si ñoon trop parce que ni ñu yaree fuñ tollu rek doo sum africain yi le doo sum ñii waaye ñii moom xanaa fañ foog ne lii waaye ñun lale waaye réew mi lii waaye lii lale déedéet fu mu jaar rek ñuy xalaat positif di xalaati nit xalaat gu healthy xalaat gu baax si xel àddina loo gis lu ne xam na lu baax lu fa ne loo gis di ko gisee bon lu ne nga ko war a xalaataat waxuma ngay dem par exemple di def lu bon loo xam ne ay comme ça ngay jaay drogue wala ngay cagatu wala ngay def lu bon ba pare nga naan lii baax na waxuma loolu de I'm talking about other things yi yeneen yi nga xam ne dañ ko dee wax ne baaxut for no reason fekk suñu xalaatee dinañ jàng from it or dinañ xam ne actually this is good lu nekk loo xeeb lu ne soo ko nawloo xee daf dee barke daf dee tekki yéen ñi ngi bëri toog foofu di naan ataaya di xeeb Afrika fekk ataaya yi ngeen di jënd si naar bi sax bu ngeen ko doon jaay ataaya sukur bu ngeen di jënd si naar bi sax bu ngeen ko doon jaay yéen seen bopp def ko ci carton tëj ko di ko jaay di dajale butul yooyu bu yàggee da ngeen dem ba ubbi bitig bu raw bitigi naar woowu naar wala pël du ñoo jógee ba Guinée ñoo ubbi bitig sa digg réew mi di la jaay ataaya bu set ñoo la gën a xam ne yow nga soxla ataaya ak sukur yow mi dëkk Sénégal ñoom ñoo la ko gën a xam ñoo la gën a xam sa réew mi yow xamoo sa réew mi lu mu soxla yow xamoo li nga war a def sa réew mi lu du ràcc di wax rek dugg ci géej gi dee loolu rek nga xam am sorry waaye àdduna fii ku dee nit ñi dañuy muufoon this is àdduna man mi sax tey su ma deewoon da ngeen namm suma vidéo yi waaye balaa la ngeen fàtte ma this is the reality soo ku si sànni sa bakkan nit ñi dañuy muufoon yaa koy yëg nit ñi dañuy muufoon am sorry this is reality moo tax nit ñi di leen wax ne bu leen sànni seen bakkan siggil ko rek la nit ñi man yërëm leen ba jooy ñaari minute rek nit ñi fomp ronkoñ ya tëb duune nit ñi bëgguñ leen de nit ñi suñ leen juróom sax noonu la ñuy def su ngeen doon jëkkëri nit ñi jabar nit ñi sax xaduna noonu nit dafay muufoon nit ñi dañ xam different feeling dangay xam emotion and then happy nga feel sad nga happy nga feel sad nga happy noonu lañu yàlla bindee idée yu like or no gis ñoo xam ne dañu nekk si dëj sax ñu bugg a ree dara wala ñu ree nga ñu fàtti naa ma nga am dëj sorry suñ xel mi nit rek lañ nit kenn mutut so bu leen foog ne ndax yéen da ngeen di dem dee loolu dafay yàqal nit ñi dara yéenay waste seen life so instead of that fu mu jaar ngeen think positive su dee yaruñ leen positive sax ñu ngi leen yaree négative ak xeeb dara ak xas dara yéen mun ngeen ko wecc ngeen jàng di nawloo dara bi ko soo ñibbu bitim réew sax soo ko nawloowu doo tekki xoolal sama maas yi nekku ne nawloo ma bitim réew bot munoon naa fi xam loolu opportunity fukki at ak ñett yi ma fi xam yëpp su fekkoon moo fi nekkee ba tey maa ngi dem collège konoon temps yi maa ngi nekk university lecturer yee xam nga man dama brainy I will say that myself I know myself for someone ko xam ne jàngut di xalaat ak di think the way I think te man ay few months rek laa dem collège suma àdduna
musuma toog classe Gambia but booba tey maa ngi ragal a dem college or also suma doom yi may look for excuse di YOLO about like yeah what's the word but right now I'm like find a break and face it so right now I'm finding break and facing it yeah but if I did it long time ago so haduna noonu la soo ko njanjaafuut nga def haduna fay toog di la xaar kenn du la ko mun a defal ku la jox junni sax soo njanjaafuut nga jël junni boobu nga def haduna junni ba nga koy jëndee ataaya rek toog di xaar beneen junni fu mu jaar rek yow nga ne bitim réew wala nga ne Afrique foo munti ne yow yaay njanjaafu haduna nga def ko da correct way bul hut shortcut ngay dem di def lu bon naan xaaral ma cagatu ji wala ma jaay taay ndax ma am no like a coward no ngay njanjaafu haduna step by step nga def ko da correct way because su dul loolu sa mind bi sa xel mi moo lay xas ngay guilty soo ko defee in a bad way nga xam haduna in a bad way doo ko enjoy sa guilt bi ñu yàlla booleet guilt suñu xel mi yàlla booleet suñ defee lu bon moo ñuy xas soo tëddee guddi yow ak sa xel mi rek xam ngeen li ngeen def sa xel mi di la xas naan la yow yaa bon foog nga ne xaalis bi nga ni ko xamee moos war nga koo xamee noonu yow de war ngaa rus ngay pretend moo tax ñuy def lu bon yëpp di jéem a di naan mbala ñuy tux pour seen xel mi mu génn pour gars yi xaay pour seen xel mi génn ci xas mi mu leen di xas moo tax koo ci gis muy cagatu wala muy use drogue nii di jaay ak a def yi most of the time daf koy use su ko yuusul sax bàyyi foofu mu xam leneen lu bon lu muy def ina koona lu koy bégal pour mu fàtte lu bon lu muy def nii su dul loolu rek xelam mi dafay focus ci lu bon lu muy def parce que suñu xel mi yàlla nu mu ñu bindee soo ko xalaatee ni ñu yàlla bindee doomu adama yaa suñu xamoon exactly ni ñu yàlla bindee rek ñun suñu àdduna yëpp ay baax ku def lu bon lu ne dangay ko ci man nag dangay tëdd guddi di rëccu fu mu jaar soo balaa caag trial nga live the real life nga nekk clean nga dund loo xam ne soo tëddee guddi doo xam dara looy rëccu parce que soo tëddee guddi di rëccu benn doomu aadama yaay du fa ne yow kenn nag sa lal bi rek a fay te sooy fekk yaa ngi xam looy rëccu soo tëddee guddi doo mun a kontaan doo mun a nekk nit ku baax doo mun a nekk jabar bu baax doo mun a nekk jëkkër bu baax doo mun a nekk dara lu baax because naqat woo noonu rek so ngeen am guddee maa ngay dem hopefully dégg ngeen lu ma wax so duma nekk def any YouTube vidéo damay jël vidéo bi nii rek ma upload ko si YouTube bi because wax naa fi lu ma bëgg a wax yëpp already and it's all the same so ngeen am good day hopefully like I said dégg ngeen lu ma wax nobody perfect si àdduna bi kenn mutut so du man rek maa war a wàññi for exemple wala oo xalaat no ñun 99.9% àdduna yëpp laa wax nag doo si mota nit ku ñu la tubaab àdduna nit ki sooy mag danga war di change nga dem different stages in your life loolu la ko tubaab day tuddee nga nekk xale nga mel ni nga nekk xalam nekk mag diggante mag ak xale nga mel ni nga nekk foofu nga jógee foofu nga nekk mag nga mel ni so waaye ñun nag soo gisee ñu toog si benn place bi dañuy rëy pour wecceeku place buñ toog foofu rek la ñuy continuer nga dégg kii nii la mel ami nii la mel par exemple kii woon dafa bari affaire nii la mel kii woon dafa noppi nii la mel wala kii moom fen rek nii la mel wala kii woon dafa am fayda nii la mel su la nit ñi xasee ba tuddee loolu rek nga ne man nii lañ ma xamee daa set no soo xamee ne la nit ñi tuddee noonu mel nga ko waaye yow sa bopp nangam nga bugg a mel wecceekul nga mel nu nga bugg a mel pour yow su xeboo nit ñi wax ñu ngi wax ba tey tedu du moo tax ñu tuddee la loolu du ñu ngi wax already soo léegi loo leen di entertainer pour ñoom ñu continuer di wax loolu danga war a entertain sa bopp nga def lu lay bégal def loo xam ne soo tëddee dangay nelaw te naqat dafay joxe cancer tubaab yi nga xam ne ni jàng nañ yarami doomu Adama Njaay wax nañ ko waxoon naa leen ko suma vidéo bi su ngeen mooy dee tuddee mun ngeen a lire français wala angale dem leen ngeen jàng ngeen lire ko su ngeen mooy dee te ku ci dund bu la neexut yaa ngi dund pour nit ñi lii lañ ma xamee wala su ma wecceekoo nit ñi dañuy wax ku ci dund bu la neexut yow dangay mer te nit ki soo meree su yàggee sa immune système bi nga xam ne mooy xeex feebar dafay weak soo xamee feebar boobu dafay ëlbatiku nekk cancer mooy feebar boo xam sa yaram bi te xamul sordaar yi ne sa yaram war koo xeex feebar boobu moo dee soppaliku nekk cancer loolu mooy cancer waaye du ne cancer feebar yi boppam la comme na sibbutu déedéet cancer feebar boo xam la rek ba pare feebar bi xamul sa sordaar yi ne sa yaram bi tudd immune système war koo xeex sordaar yooyu xamul dafa weak day sonn feebar boobu moo dee soppaliku feebar bu bon bu soxot su ko defee nag mu do cancer nga borom dee
soo amul saas so te loolu tubaab yi gëstu yaram yi doomu adama yaay wax nañ ne naqat si number one thing lu koy waral la bokk su fekkee yaa ngi xam lu la naqari wala sa xol bi di jëf-jëfi saa yu ne soldaar yi ne sa yaram yi war a xeex feebar dañuy sonn dañuy wikk suñ wikkee soo feebaree feebar boobu mën naa ëlbati ku nekk cancer nañu si yàlla musal te nit ki su fekkee yaa ngi dund loo xam ne neexul la daf lay naqadi yow su dee par exemple nga nekk di dund si cagatu wala nga nekk dund si ay jaay taayak wala nga nekk dund si ay lu bon daal jikko bu bon daal di ko def nii wala di yuuxu sa doom yi wala yuuxu sa jëkkër wala yuuxu di xuloo saay na di mer sa xol bi fu mu toll parce que bala ngaa merloo nit yow fu mu jaar nga mer nit koy merloo ku ne yaa ko njëkk a mer nga ku lay merloo di la wan ne mer wa di ree di gaarawaay di xakataay par exemple comme suñu yeneen jikko yi ñu ne mbojo man du waxaa mbojo yi dee mbojo xamal naka di lii woy xamal ne moo la gën a mer fay pretend rek su merutoon ak a nekk di la xalaat pour merloo la yow ak yi xamul naqat tuwas yow nu muy ñëwee sax di la gaaruwaale wala di lii di ree pour yow mu ngay dee moo tax mu naa ni léegi balaa ngaa dee pour naqadal nit yow yaa njëkk a dee bu yàgg bañ suli la balaa nit këlee mer sa kan nag ñi nga xam ne fa ñuy ñëw physically di la naqadal di xuloo di mer di xaste lay kay seet man def naa vidéo yu bëri yoo xam ne waxuma si waxi njëkk ak teraanga xam na benn wax ne fañ ma saaga woon fi ma mer saagahaat xam na yoo xam ne dama dee wax jaar si digg bi suñ culture bi nii waaye lay kay seet as I continue to practice mindfulness hopefully du ngeen ma gisaat ever again may wax like that waaye man am just a calm person in general nag man nu ma munee handle situation bu bon nii laa mel di bi time xale soo may merloo wala nga bëgguma mer damay su ma bëggoon a mer sax dootuma mer te mun naa nekk calm di wax ak yow all day sa xol bi jëf-jëf yi man ma ne tekk rek di wax ak yow all day loolu moom mën naa ko am gifted for this ñi ma xam-xam nañ loolu so thank God ma mel noonu su ma practice mindfulness bi yokk si dina gën a calm hopefully but hopefully ne ñun ñëpp dalee ko si man dinañ def lu ñuy wax o lu ñuy def ñu def ko from suñu xol bi def ko from buggeel buñ ko def ngir ñaawal nit wala gaarawale nit wala kulóog nit o yuuxu suñ kaw doom yi o just going crazy baaxul ci suñ xel mi baaxul ci suñ xol bi ku ñuy naqadal ku ne lay ka seet yow yaa njëkk a mer balaa borom di mer te mer mi baaxul ci yow dafay gàttal fan plus fa naqadi rek àdduna dafa tout sot nga xëy di jëf-jëfi si booba ngoon àdduna dafa baax nga relax enjoy something and just be normal and be happy soo xamul looy def nga read a book man dama def suma xamul lu may def ma read wala mu bind daf dee tax sa bind itam get better wala nga jël dictionary bi nga practice some English or Français or whatever wala nga dem YouTube there's lot of English lesson lot of French lesson whatever you want to learn waaye toog rek doo xam dara loo def doo xam benn hobby fu mu toll yaa ngi ci seetaan film wala xuloo wala ngëññi ku ko def de xamoon de ngeen am good day maa ngay dem thank you for watching bye